jërëjëf kon lii ñu bari bëgg gën a xam ndax istixfaar astaghfirullah bari na ñoo xam ni yaakaar nañu ni jéggalu borom bi subhanahu wa taala rek moo ci ne astaghfirullah astaghfirullah istixfaar ndax istixfaar jéggalu yàlla rek la wala istixfaar am na yeneen xeetu njëriñ yuy jëriñ doomu aadama yu nekk ci istixfaar te mooy astaghfirullah Seex Muhammad wa tawbatan xubilat maha mignatin rufihat maha zawjatin salihat bi diini yàllaahu kon istixfaar xañ na sax liñ ci xam bariwul waaye bari na njariñ yoo xamante ni nii saa su ko jaam bi dee def sunu borom dina ko dimbali alaaji papaan tooñ lu mu rëy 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 tuuba ko ëpp doole te nag waman taaba xufira ku tuub ñu jéggal ko baatub astaxfirullah doon loo xamante ni nii lu am doole la ndax astaxfirullah alif gi mooy anwaar boo dee wax astaxfirullah yàlla da lay may ak leer siin gi mooy sataar yàlla da lay defal sutura taa gi mooy tawbatu mooy tuub xayin gi mooy xufraan mooy njéggal raa gi mooy raxma faa gi mooy fatxu loolu la astaxfirullah ëmb astaxfirullah ba tey ji boo ko xoolee ci valeur numérique am mooy jàpp 1947 1947 1947 junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar léegi nag dafa am ay turu yàlla yoo xam ni moo ko composé muy allahu ahadu kaafi fataahu razaahu hanniyu allahu 66 la ahad 13 la kaafi 111 la fataahu 489 la razaahu 308 la hanniyu 960 la léegi lim yooyu yëpp boo ko boolee mooy 1947 léegi nag 1947 yooyu bari na ñoo xamante ne nii ñi ngi koy liggéey ci astaghfirullah mu doon loo xamante ne nii dafa bari ay njariñ comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan ci kaamil bi fa xultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursil sama aleykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran kon astaghfirullah dina maye alal dina maye doom dina maye njëggalug yàlla dana maye ajjana dana maye wërsëg kon bari loo koy def moom astaghfirullah dalay may loolu lépp kon ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy njëkk a tàmbaleel mooy ñi nga xam dañuy def astaghfirullah 1947 alaaji papaan bu fekkee jugkatu njël nga te mu doon loo xam ni maa ngi koy digal ñëpp jug njël boo ko dee def ngay def astaghfirullah 1947 sunu borom dana la ubbi goo xam ni dootoo soxlaal kenn jóg fajar maanaam li ko dalee 3 heures du matin jëm 4 heures ba 7 heures du matin maanaam 3 heures du matin ba keroog ñu naan salaatu xayru mina naw mi foofu moom asamaan si ubbi na lépp loo ñaan sunu borom dana la ko may ndax foofu mi ngi yebal malaayika yi ñu naan ana kuy tuub ñu jéggal ko ana kuy ñaan ñu may ko ana kuy laaj ñu jox ko kon foofu jamono jooju képp koo xam ne yàlla dogal na nga mën di def astaghfirullah 1947 sunu borom dina la dimbali soo jullee suba julli fajar gi salaatul fajri ak salaatul subhi diggante boobu képp ku ko mën ngay def astaghfirullah da ngay def subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah subhanallahi wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah téeméeri yoon képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ko def sunu borom dana la dimbali ba doo am jafe-jafe dépense booy dundale sax njaboot. maanaam diggante ñaar rakka fajar ak julli suba waaw maanaam diggante boobu boo jullee fajar rek bala ngay julli suba rek nga fexe ba def ko téeméeri yoon ba tey jii ki nga xamante ne nii day sàkku njéggalug sunu borom bu defee astaghfirullah 1947 day def istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran foofu rek lay yem 111 fois istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran 111 fois sunu borom dana ko jéggal dana ko defal mbooleem lu mu dig ci koo xamante ne nii aji tuub nga bu fekkee ne nag yow da ngaa bëgg alal bëgg doom
da ngay def astaghfirullah 1947 après nga def wa yumditkum bi amwaalin wa baniina 111. wa yumditkum bi amwaalin wa baniina. waaw foofu ngay foofu rek nga yem képp 111. maanaam da ngay def astaghfirullah 1947. daal di wax wa yumditkum bi amwaalin wa baniina. wa baniina. yam indi leen loolu. nga def ko 111. waaw bu fekkee ne nag da nga nekk koo xam ne da ngaa bëgg a jóg maanaam sunu borom di yëkkati saw tur di la jox ay xéewal defal la mucc àdduna ak ju àllaaxira gannaaw bi nga defee fatiha benn yoon def salaatul fatiha 70. def astaghfirullah 1947 da ngay def yursilu sama aleykum midraaran. yursilu sama aleykum midraaran. 111. foofu ngay yem. foofu rek ngay yem ba tey jii alaaji Pap ci astaghfirullah xoolal turu yàlla bi ñuy wax rahim 258 lay jàpp. waaw. soo ko multiplier par 20 par 10 moo nekk 2580. 2580. nga diviser ko par 10 mu jàpp ñaar fukki latif lay jàpp. 129 boo ko multiplier par 20 mooy nekk 2580 mooy ñaar fukki latif. léegi nag 2580 yooyu boo ko diviser par 3 moo lay jox 860. 860 mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah. léegi nag képp ko yàlla dimbali ba nga mën di def 2580 ci astaghfirullah doo jeexal dara àdduna waaye àllaaxira yi doo fa jeexal dara doo fa ñee kenn. 2580 ci astaghfirullah ci astaghfirullah ndax 2580 dégg nga li ma la wax mooy tur yàlla bi ñuy wax rahim. waaw fukki yoon. boo ko diviser par 20 mu jàpp ñaar fukki latif mooy 129 multiplié par 20 soo ko diviser par 3 nag mooy laa ilaha illallah muhammad rasulillah kon 860 nga multiplier ko par 3 mu jox la 2580. léegi nag boo amul jot da ngay def suba boo xëyee nga def 860 astaghfirullah boo demee ba tisbaar nga def 860 astaghfirullah boo demee ba gée nga def astaghfirullah 860 lépp day nekk 2580. maanaam nga séddale ko ci journée bi. ci journée bi. bu la neexee nag nga toog benn jotaay nga daal di def astaghfirullah 2580. barkallah mais xaalis nag dëgg nag sëñ bi ndax istighfar mën na xaalis waaw. astaghfirullah boo ko defee 711. 711 moo jàpp wa ja'altu lahu maalan mamduudan nga def ko 711. 711. astaghfirullah nga def wa ja'altu lahu maalan mamduudan 1947. xaaral ñu bind ko wa ja'altu lahu maalan mamduudan 1947. moo ngay wér di 1947. waaw ba pare di liggéey astaghfirullah 711 sunu borom dana la dimbali ci wërsëg ba doo soxlaal kenn dara. ba tey jii tamit ci astaghfirullah damaa bëgg ni mbir yi dëgëree nii dina bàyyi. damaa bëgg nit ñi xam ni astaghfirullah lépp la mën. ndax foofu la jamono toll. fi ne nii bari wan na koo xamante ne nii day dugg ci mbir léppam dëgër. mu jàpp ni sax dañ koo liggéey wala dañ koo catu te fekk ne ay bakkaar moo ko jàpp. te boo dee tuub nag waman taaba ufira te fi ne boo xoolee baatu maxfiratu bi jàpp njéggal. waaw boo ko calculé 1225 lay jàpp. 1225 mooy boo bindee fiddatu 175 la mooy xaalis boo ko multiplier par 7 moo jàpp 1225 kon nag képp ku am maxfiratu am alal am fiddatu kon nit nag da ngay war a góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye lii ñuy wax nii ay meññeent maanaam boo jiwee garab gi boo koy ji da nga koy ji ci ragal yàlla ji ko ci jaamu yàlla nga xamante ni bu ëllëgee bu garab gi demee ba màgg lépp fruits yooyu mu lay génneel mooy fruits yi muy maye mooy maye doom maye alal maye jéggal ak yooyu waaye lépp loo ciy def rek na jaamu yàlla gi jiitu. na jaamu yàlla gi jiitu waaw na jaamu yàlla gi jiitu. man bu may def astaghfirullah dama koy def ngir jaamoo ko yàlla lu ma ci fekk nag ma xam ni loolu ñëw na. tarkalla. léegi ba tey jii ci astaghfirullah boo ko liggéey 1353 1353 13 mooy ahad 53 mooy ahmadu kon ahad ak ahmadu boo jëlee 13 bi boo ko boolee 53 day jàpp 66 léegi ni ñu koy liggéeyee mooy da ngay def astaghfirullah 1353 da ngay def astaghfirullah ñetti yoon
fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursil sama aleykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaat wa yaj'al lakum anhaaran kon ñett jeex na. après nga daal def 50 astaghfirullah jàng aaya bi benn yoon def astaghfirullah 300 jàng aaya bi benn yoon def astaghfirullah 1000 bi des bu la neexee diggante téeméer boo def rek nga jàng aaya bi benn yoon boo noppee nga ñaan sa soxla sunu borom dina la ci dimbali. barakallah. yooyu yëpp ci astaghfirullah léegi nag astaghfirullah fi ne boo jëlee 15576. waaw mooy juróom-ñetti astaghfirullah mooy 236 kun fayakun multiplier ko par 66 boo ko calculer day nekk 15576. 15576. Alaaji Pape bu fekkee ne da ngaa toog mënatoo am dara. waaw nga sangu ba sonn gisoo dara. nga takk ba sonn gisoo dara. waaw nga saraxe ba sonn gisoo dara. jëlal ma astaghfirullah bii ma la jox ci 15576 nga tàmbali ko bisub dimanche ba semaine bi jeex maanaam mu nekk juróom-ñetti fan dimanche ba dimanche bi dellu si soo ko tàmbalee nga toog di def astaghfirullah 15576 bala muy jeex balaa semaine bee jeex sunu borom dana la wan li ngay gént pour saraxe ko nga génne ko nga saraxe ko boo ko saraxee ba noppi juróom-ñetti fan yi bu jeexee nga continuer nag di def astaghfirullah 1947 sunu borom dana la dimbali. allahu akbar adduna dimbali la àllaaxira dana ubbi say bunt ba dootoo soxlaal kenn dara. ba tey jii astaghfirullah bu fekkee ni nit ki dafa bëgg maanaam weer wu jot sunu borom jox ko ci weer woowu lu faw ko weer way ñëw na def astaghfirullah 1947 yi bu liggéeyee 7 bu defee astaghfirullah 7 day def alam nasara 79 def sóoratu xuraysin 79 daal di defaat astaghfirullah 40 jàng sóoratu sarxi 79 def xuraysin 79 demaat def astaghfirullah 900 def sóoratu sarxi 79 def sóoratu xuraysin 79 après defaat astaghfirullah 1000 daal di def sóoratu sarxi 79 def sóoratu xuraysin 79 bu paree nag mu jàng aaya bi faqul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran mu jàng ko 84 fois mu def ko ba mu man ñetti yoon maanaam ci semaine bi maanaam ñetti fan ci semaine bis yi njëkk yi. premier jour deuxième jour troisième jour ba pare nag mu continuer di def 1947. loolu moom jarbu naa ko boo ko dee def da ngay dem ba mel ni kuy luxus maanaam fi ne léeg-léeg nit jàpp defe ni kii moom feneen lay jële alal te fekk ni man li ma koy may sunu boroom la. wallaahi maanaam képp ku jàpp ni sa million mooy tax sama mbir dox téye ko waaye istighfar salaatu ala nabi latif bismillahi rahmaani rahim amul morom. barakallah macha allah. waaw 7788 mooy 15576 bi ma wax léegi boo ko diviser par 2 mooy 7788 léegi nag 7788 bi li ma ci gën a ñor mooy nit ki bu fekkee ni say mbir dëgër na nga bëgg yàlla jéggal la bëgg yàlla sunu borom jox la lu dul jeex da nga koy def ñeent fukki fan. léegi nag heure boo ko liggéeyee 7788 da ngay jënd saabu nga di ko saraxe di chaque jour rek boo mënee benn saabu wala juróom-ñaari saabu nga di ko saraxe da ngay dem ba set wicc daanaka ñeent fukki fan yi sax balay mat da ngay gént ñu lay sang mu wóor la ni yow set nga ci ay bakkaar. 124608 loolu it beneen mbir la ndax 124000 yi bu fekkee ni moom tamit da nga koy doxal nga di ko doxal ci bu la neexee salaatu ala nabi bu la neexee istighfar mais bis bu jot da ngay jël nga def 12400 waaw 12400 maanaam bu njëkk bis bu njëkk bi da ngay def 12400 12400 ba pare ngay def après nga def 608 léegi nag yeneen fan yi ci des yëpp ngay def 12400 12400 12400 léegi nag bu paree da ngay am 12400 da ngay am 124608 bu ko defee nag nga di ko liggéey ci istighfar loolu moom maanaam tuyaabaam bu la ko sunu borom fayee bis pénc doo ñee kenn moom tamit. basmala bi waaw léegi nag basmala dama ciy joxe boo xam ne ndax joxe woon naa ci fi daaw muy 12000 bi. bëgg nga basmala trop. ndax joxe woon naa ci 12000. ni nit ki na koy fi daaw ndax adduna bi dafa tëradi. ndax fi ne nii nit ñi kenn talatul kenn ku dee ñu fàtte la. léeg-léeg sax boo duggee ci armeer yi da ngay gis nit ñi ni ñuy yàkkamtee suul nit ki ba daw. léegi nag yow mi nga xamante ni yaa ngi dund
fexeel ba nga jël bismillahi rahmaani rahim nga di ko def junni yoon par jour bismillahi rahmaani rahim bu junni yi paasee nga teg ci téeméer faatixatul kitab faatixa bi ngay tari amul benn bu ci ànd ak bismillahi rahmaani rahim yépp alhamdulillahi rabbil alamin ngay tàmbalee boo noppee nga teg ci juróom-ñaari fallaxi juróom-ñaari naasi juróom-ñaari salaatu ala nabi Mamadou Ndiaye lii ma la wax nii bu fekkee ne yàlla dogal na nga di ko def jàppal ni bis boo defee junni bismillahi rahmaani rahim suñu borom yabal na 70 000 malayika ñu di la jéggul yàlla ba bis penc. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné